sama jëkkër day ciagatu waxuma doxaan bu metti de day tudd ak ay moromu gooram ñukay fay story time mangi am 26 ans defna 7 ans de mariage ak sama jëkkër yalla may ñu ñetti doom mu takuma andima France ma fekk seko ñu am ñetti doom bu ma ñëwé France té légui musuma liggéey bëggon na liggéey ay jamono ci ginnaw waye biñu xolé li ñu nara fay pour ñu gardel ñu suñuy doom danaka mo mak sama salaire ben lay doon du coup ma nek sama jëkkër ñu décider que c'était mieux ma tok garder xalé yi parce que sama doom ay xalé lañ ba légui ñaari cheikh la am yu 2 ans et demi ak ben doom bu am 1 an maintenant sama jëkkër mom moy soutien familial sénégal té dolem déméwul nonu avant may am doom ça va dan nañ sé génn mais bima amé ñetti doom yi ba légui da gëna metti touti nax légui dëkk bi lepp cher té yit dañu taxu out kër gu gëna mag donc bu envoyé xaaliss sénégal ba paré ñu jënd li ñu soxla ci mois bi ba paré danaka li ci dess bëretul té du lolu problème ay jëmono ci ginnaw dama bokkon ben nat ndax dama bëggona lancer ben commerce sénégal nat bi ma ndika téggi ma bokk nat 5 millions chaque mois sama jëkkër mo don rembourser bima dé jëndé sama marchandise envoyé ko sénégal ba légui wax dëgg yalla lima investir jotuma ci danaka sax jotuma ci presque dara na xaliss bi nekuma fa pour gérer ko té lepp ay lepp la lepp yo xamantene ay door daké té ki ma wolu won ba taxna ma jënd ko defu ci CV bu ko war commencement bi chaque jour dañu amone ay problème xaliss chaque jour sama jëkkër faté lima xaliss bi mu investir ci man sénégal té liggéeyuma ci mu daan metti lolu ci man waye jamono yi ni sama jëkkër waxatu ci da chaque mois bu joté mu envoyer nat bi avant même des fois yenen ñi di envoyer moy jëk envoyer amatu ñu ben problème xaaliss même man ak mom dañuy genn ak xalé yi di dem restaurant des fois sax mën nañu jël babysitter mu tey xalé yi ñu genn man ak mom ñu commencé di def sortie yo xamantene mësuñu ko def di dundu wax deug yalla dara ñaawatul suñu digënté chaque mois sen entreprise daléni envoyer sen fiche de paye ak liñ leen fay yépp dañ koy envoyer par courrier musuma lire courrier wayé dañ kumpa moma japon ma bëggona xam ñaata lañ ko augmenter salaire am na xamoon na né bëri na bëri bo xamantene amatuñu won ben problème xaaliss ba man sax daf ma daan may chaque mois di ma may xaaliss bu bëri donc sop jappuma mo ubbi courrier wam xol lire lirat disney salaire bougé wul limu dan fayé ko mom lay fayé ko ba légui ma ubbi tewar bi ni rangé bulletin de paye ma génn bulletin de paye yépp amul ben bulletin de paye bo xamantene sama jëkkër gagné na ci lu upp lim dan gagné wala bok augmentation bi démé wul nonou donc ma commencé di douter lu nek xalat nako may nan sama jëkkeur mi mad bu joggé fi parce que mom day football ma ngi nan mad bu joggé fi football yi mad sama jëkka day jaay lolu lu nek xalat nako fakk na né sax sama jëkka day jaay limay baña wax limay baña tuddu lu nek xalat nako may nan téléphone am bi day sonné collègue am mi xeyna day jaay lolu lu nek ma ngi fogoné dal sama jëkka nek na fi di leur légi mané duma ci wax bu ñëwé dina ko laaj mom dina ma expliquer mu ñëw ma laaj ko mané ko yo de ce fiche de paye bi augmenté wul numu démé sa augmentation bi mu rétane né ma non ay prime la espèce lañ ma kay joxé daf ma wax loolu ban mi dé musuma fé liggéey waye bimu mako waxé néna yeen xaaliss ci espèce duñ ko joxé nit wala xana day nek liggéey bo xamantene illégal la té sama jëkkeur amna contrat de travail amna lepp gisuma lutax entreprise am wax ka jox xaliss espèce chaque fin du mois diku sama xel tay may nan man dé
لولو لك لاكو خلاتون دي جا اي يامبا اي يوي نونو لك لك لا خلات نخص ما جي كر ديتو دونك مانك اوكي امول بروبليم مانك موم موم اي كيسيون انفيديليتي اي لولو ييب موسول ام سونيو ديكانتي تما مسا خم كودام مو مسا خم سما كود waye duñu sax xola duñu sax jël ku nek téléphone kenenam nax xamnañ né lolu musul am suñu digënté waye man nak dama fa ngone sama jëkkër day jaay yamba ma jël sama téléphone jëkkër bi mu tëddi ba nelaw ma yott ko nak jël man da demay défilé di gis sama jëkkër patron mo koy présenté ay ko yu muy tëddal ba si patron ñom ñaar dañuy tëdd mu gis sama jikko day dem ci ay club échangiste ñukoy fay lu nekk mu gis ko ci téléphone ay message donc ni une ni deux ma tap ko dama lire ba pare tap ko xaju guddi monama yow lan la maneko lima gis ci sa téléphone la bëgg nga expliquer mo yow da ngay tiagatu sama jikko ma yow e xam nga ki ngay waxal ba nga nan ma da ngay tiabatu dama di sama man sa kilifa la wax wax maneko lima gis sa telephone nak li lan la wax ma nax c'est des messages écrits noir sur blanc li lan la munema li sama collègue bi la sama collègue bi dama kay al sama telephone han xam nga ñom tubap yi ñu mel waw ñom des fois ay bisexuel lañ et tout konté dafa am jabar da kay neub jabar du coup sama telephone lay utiliser di envoyer des messages maneko yow lima gis nga manan sa collègue bi yow ko yep yow sa numéro lañuy joxé yow yaay en plus da ngay xey di dem munema man say ma génné kër gi football lay dem def di ñew ñibissé maneko yow dama footballé nax yow sa yoy ñibissé après travail né da ngay football da ngay sangu chaque jour mané la bu féké da ngay footballé lu jar nga sangu de toute façon bo ñëwé da ngay sangu wat nga né ma grawul soxna si mo wax jëm kaw jëm suuf sama jëkëne dama ka yep neko man nema man lan la ko tek nema mom fuñuy doore go jigen mom day jël yat door go jigen mom tamit munema go jigen nga may jël yow soxna ci ma jural la ñetti do waye lima gis man mako gissal sama bop amu ci len lu neub lima gis lu leer nañ la waxa waxa wax ba wër ma mu ñegi dama nopi nax dama choqué instant bi sey bi bëggatuma ci dal nax bu mako gissé moma giss samay boutique ñoyam bu mako gissé sax daf may dégoûté néna ko damay ñibbi sénégal ya ma fi andi dina ñibbi tass sey bi way affaire bi reey na reey bo xamantane xawma nan la kay waxé xawma fan la kay waxé man rusna ci aduna jakarlok samay wajur nan len samay pap dom dafa def li wala def na li wussel nako sax samay dom lolo tax munuma ko sax netali munuma ne damay ñaan bat nax li wala li instant bi dama rire